Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. ci wolof monsieur le préfet Abdou Khadir Diop tey nga amaloon ak bëccëg boo xam ne danga ko jagleel benn nemmeeku ci yenn boulangerie ci commune Diourbel ndax mën nga dikkaat ak ñun ci nemmeeku boobu. waaw tey dañu xëy di wër boulangerie yi nekk ci département bi parce que yamalewuñu ko rek ci commune Diourbel mais département bi yëpp nañ koy def département de Diourbel ngir xool ndax boulangerie yooyu ñi ngi sàmmonte ak li yoon wax ci wàllu cet ak ci wàllu sécurité muy kaaraange ndaxte ñoom li ñuy liggéey muy mburu mi ñuy defar mburu mi nit dañ koy jëfandikoo te bu amul cet gi si war mën nañu lor nit ñi loolu moo tax tey ñu nekk di wër boulangerie yi wante nag boulangerie yi boo leen xoolee li ëpp ci boulangerie yi ñu wër tey jii loolu des na cet gi des na lool sax ba ñiy jëfandikoo mburu mi képp ku duggoon fi ñu koy defaree daanaka jàpp naa ne doo ko jëfandikoo ndaxte sa xel du ko nangu cet gi des na lool sécurité bi aussi des na ba tax ñu leen di ñaax ñu gën ci sàmmonteel tey nag dañu ñëw rek ngir waxtaan ak ñoom conseiller leen sensibiliser leen mooy laayante biir ne leen li ngeen def kat du nii la lépp lu si nekk ñu leen du nii la di leen fi jaaraat nag xool ndax liñ leen waxoon def nañ ko wante tey daal loolu moo taxoon ñu jóg wante newul pour sanctionner wala pour def dara mais dañ ñëw tey pour sensibiliser leen may leen délai ñoom ñëpp loolu ñu respecté ko def li nga xam te ni lépp lu ñu war a defar ñoom ñu defar ko. ndax mën nañ xaar ay daan ci yenn boulangerie yi nga xam ne dem nañ fa ñu gis ne foofu calte gi dafa doy waar loolu. waa ay daan moom loolu lu mën a nekk la ndaxte tey rek bu fekkoon ne dañoo respecté li yoon wax ñu si bari dañ leen war a tëj si saasi parce que gis ngeen ne service yëpp ñu ngi fi service yëpp ñu ngi si boo jëlee muy commerce muy service d'hygiène sapeur service yëpp environnement urbanisme Sénélec ku si nekk si li nga nekk rek yow bi nga ñëwee gis na loo xam te ni war na tax ñu tëj boulangerie boobu parce que loolu la yoon wax wante dañoo nekk foo xamante ni dañu si dawal yërmande gi moo jiitu moo tax dañu ñëw di waxtaan ak ñoom ba ku ci nekk li nga xam te gis nañ ne loo war a def la te defoo ko ñu conseiller la parce que ñëw ñu fi rek yor yedd woo xam te dañ koy dóor nit ñi li tax ñu ñëw mooy di waxtaan ak nit ñi parce que ñu bari xamuñu te nit ñi dañoo nekk di daan seen doole ñu war leen ci gunge kon duñu fexe parce que saa yoo tëjee benn boulangerie rek yow ñaata nit ñoom ñoo toog dem chômage kon loolu dañ koy xool moo tax tey jii dañ leen di conseiller te chef de service yi si nekk yëpp ñoom joxe nañ seen i numéro te ñoom ñëpp tijji nañ seen i bunt bu ñu xaar nag boulangerie yi bu ñu xaar nit ñi di ñëw naan leen du nii képp ku si bëgg a xam bu la neexee nga woo chef de service yi laaj leen wala ñoom ñu ñëw xoolal la jox la ay conseil ci loolu daal laa leen di woo wax naa leen ko ñoom ñëpp ne leen ku si nekk xoolal wala nga xool ki nga xamante ni yéen a bokk loo ni liggéey moom muy def li muy def baax nga dem xool boo xoolee ne sëñ bi yow nan nga def ba li ngay def mu baax mu wax la ne nii la accompagner la parce que boo leen bokkee métier aussi loolu dina si baax ngeen di waxtaan loolu dina tax ñoom ñu améliorer. Balcom, bienvenue chez vous.